ñi ñu jël def leen ay conseil maire yi ñu jël def leen ay conseil bu pour dem rek ne conseil am la conseil boo xam ne yow balaa nga koy gis wala sax yow doo ko gis lu bari parce que da nga ko jox fonction ne ko conseil nga rek sa weer ko jox ko xaalis déedéet conseil mooy la yoo gisee ci réew mi lu la nar a yàqal nga ne ko monsieur le président lii de moytu ko moom it mu dégg la. Seydina Omar radiyallahu anhu moom doon na génn guddi laa la guddi di wër kan moo am problème buñ ko laajee mu ne ëllëg xanaa xamoo ni pont bi nga xam ne defar naa ko baaxul xar ma fa jaar fa xastan bu ëllëgee yàlla man lay woone ma pont bi lu tax nga defar ko pont lu tax budget bi baaxul te am na ñoo xamante ni njiitum réew da lay jox budget 1 milliard te tabaxal ma pont nga ñabaxal ko ba def ci 500 millions li si des yow nga jël ko noosé ko dafa nga ni loolu ëllëg bu ca oto ya amee problème oto bu ca accident bi bu ca dee ëllëg yàlla dana ni yaa gàddu bakkan ba yaa ki ren di nit a yam mbokk yi nañu bàyyi xel loolu de affaire yi neex na de dawal 4x4 neex na de dugg sa oto muy féex neex na de topp nit ñi ñu naan la yow la neex na de mais wallahi alazim ku faatu yàlla dana ne fonction bi nga doon yor nan nga ko yore yow li nga doon ànd moom di ko jey di ko nax pour di lekk ci xaalisam yow da ngay problème de dundi gi yàggul fu ñu nax suñu bopp dee leen fréquenté ñu leen di wax dëgg dee leen taw ñi leen nga xamante ni dañ leen di jey rek moo tax yàlla ne watawaasaw bil haqq watawaasaw bis sabr yow mi ñu wax dëgg d'accordal dëgg gi bu mettee muñal xam ni dëgg moo mel noonu li nga nekk moo gën a metti foofu muy jubati dëgg nag kuñ ko wax rek yow bu dëgg nga yàlla ba muy tagg Abubakar Saddiq ñu ñëw ne ko sa waaja de nee na dem na Jérusalem ci guddi gi dem seeti yàlla ñëwaat